dañoo war a xamante ne képp ku jëriñu Serigne Touba Xaadim Rasul jot na tembe nga xamante ne ci Cheikh Ibra nga roy mbaa ci Cheikh Ibra nga jaar mbaa Cheikh Ibra la wan yoon wi xalal la yoon wi ba nga mën a jëriñu Serigne Touba jot na tembe ñu wax ko ne képp ku jëriñu Serigne Touba Xaadim Rasul ci sunu maam Cheikh Ibra nga jaar ndax kat bu nekk woon Cheikh Ibra Sëñ Touba du feeñ buñ naxante buñ jeyante buñ soxorin ndax kat Cheikh Ibra dafa jot tembe nit ñi xam kuy sunu maam Cheikh Ibra waaw ndax kat ay Baay Faal lañ to ab Baay Faal mooy allazina yamsuuna alal ardi hawlan wa iza xaatabahumul jaahiliina qaalu salaaman ñii dox ci kaw suuf tey toroxlu képp ku leen indil fitna ñu indil la jàmm ak salaam ni la saa baay ñu ngi tuub moo tax ñu war a xamante ne ab Baay Faal c'est une noblesse ab Baay Faal da nga war a civiliser ab Baay Faal da nga war a set ab Baay Faal da nga war a yaatu tey doxee comme li ko sëñ Touba waxee tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya texe ñeel na jaam ji nga xamante ne bëgg na sëñ bi mbaa muy liggéeyal sëñ bi mbaa mu yaakaar sëñ bi mbaa mu sopp sëriñ bi Baay Faal loolu la war a doxee waaye Baay Faal war ta doxe ci aw waawu boppam Cheikh Ibra nag xam nga ni mu doon doxee mooy que dafa toppoon sëñ Touba bëggul dara lu dul sëriñ Touba yaakaar dara lu dul sëñ Touba ndax am na bés ndeysaan sëñ Touba toog ak mag ñi ba ci yàgg ndeysaan mu ne leen bu ngeen fekkoon man sëñ Touba Xaadim Rasul man naan sàngara nu ngeen di wax mag ñi ñenn ñi naan xanaa sëñ ñu gëj fi ñenn ñi naan xanaa ñàkk di fee ñëw ku nekk wax sa point négatif Serigne Touba ñu leen leer na man Ibra Fall newoon si jotaay bi waaye Ibra Fall bu ñëwee lii ngeen wax du ko wax bañ ko defee Cheikh Ibra sëñ Touba am benn ndaw bu mu ne wool Ibra Fall Cheikh Ibra ñëw sëñ Touba ne ko Ibra Fall boo ñëwoon fekk man Cheikhul Khadim may naan sàngara leen looy wax Cheikh Ibra ne ko mu ne xanaa ma xam ne alxuraan waxut dëgg waaye sëñ Touba def mukk du def mukk ci àdduna lu arab ñu xamante ne xool leen taxawaay Ibra Fall ndax kat pour nga doon Baay Fall foog nga bàyyi lépp jàpp leen looy jàpp mooy sa wasila àdduna ak àllaaxira loolu rek ngay jàpp loo bëgg dara loo doyloo dara loo yaakaar dara lu dul sa wasila ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne liggéeyal sëñ Touba Xaadim Rasul yombul Cheikh Ibra mi ñuy roy mbiram yombul Cheikh Ibra pour nga roy ko waaw nga xaw a dee waaw yombul de ku leen ko yombal nit ne leen di nax waaw wala bëggu leen Cheikh Ibra mbiram Wow.